l'ensemble des actes dictés et édictés day mel ni ak cant du ci moroomum dara ndax amul benn xeeti jaamu yàlla buñ ni boo ko defee ñu dolli la déedéet amu ci amul benn xeeti jaamu yàlla bu yàlla wax te ci biir wax ja mu giñ ñaari yoon billahi ku sant billahi ma dolli la waaw loolu amul ci benn xeeti jaamu yàlla bu ko yàlla wax ak cant képp ci la ko wax ba noppi nag defal nu ko sunu yoon defal nu ko ndax moo ne nu sant yàlla képp moo fi des Serigne Touba mii nu àndal di moom amul lu mu deful def na lépp ku fi nekk di def yeneen nit ah na di diine moom faw nu di ko doxee waaye ku dégg waxi Serigne Touba ji di Serigne Saliou ni ak cant képp fi des waaw cant ak jariñu sant Serigne Saliou woo wax rajo Sénégal télévision Sénégal àddina di dégg nee na dara desu fi dul sant ak jariñu Serigne Saliou woo ko wax waaw moo fi des nga bëgg di lonk leneen ak di nekk ci yeneen yoo xam ni man na jaa kër yi ba dee te lii ngay jële cant gi mënoo ko am waaw dama ni billahi no am fulla maa ni billahi no am fulla te it dama ni Serigne Saliou nun ñii noo ko war a sant ba dee ñëpp a war a sant Serigne Saliou waaye nee na sant ak jëriñoo fi des loolu ci rajo Sénégal la ko waxee addinaa ko teewee nee na dara desu fi lu dul sant ak jëriñu Serigne Touba defal nañu lépp ah waaw moom yenn yi da ngay gëm nag wala sa gëm ah dana secca looy teree waaye Serigne Saliou woo wax te mooy Serigne Touba nee na sant ak jëriñu képp fi des di jëriñu ku dégg ko jëkk di sant Serigne Touba moom mi nu defal lépp te moom mooy moom waaw ba tax na cant gi dey maa ngi leen di yëgal nii lu mu gën di dem gën di comprendre lan mooy cant gi rikk waay gaa yi waxi Serigne Saliou yi dina yees suñu nopp dara desu fi loolu sant ak jëriñu Serigne Saliou woo ko wax sant ak jëriñu rek kon rikk waay gaa yi ñoo ngi ci jëriñu ji de waaye rikk waay gaa yi cant gii indi ndolleen li ba tax ngay jëriñu ah nanu ci sax de wax dëgg yàlla man yéen maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant maa ngi gërëm mbooloo meer te di leen sant na ngeen xam ni li ñu naa picc ga ca kaw garab ga waaye xel maa ngi ci suuf sori naa leen de waaye sama xol ak sama xel ndokk ba mu yaa mën a ne fu ne waaye mu ngi ci yéen mu ngi ci ñii mu ngi ci ñeneen du ma ci jóg mukk daje boobu ngeen di daje di sant Serigne Saliou te léeg-léeg ñu téléphoné man ni ma bi nga fi nee sax cant bu xumbi nii musul la am loolu de bu ngeen xamoon mbég ni mu dugal ci man day mel ni kenn du ko mën a misaal maa ngi leen di sant bu baax te leen di maa ngi leen di jañ se nag cant gi ndax yàlla day kenn mënu koo sant ba matal ko yàlla ni mu loomaatee ak doomu aadama ni mu wuutee ak doomu aadama
kon nag rek waay gaañ bu ma leen di rëgët ci cant gi bëggee defe ni man sax li may def doy na déedéet maa ko sore li doy waxantuma ak yéen ñi nga xam dama leen koy sax ànd koog yéen te leen ko digal tey seen kilifa cant gi na yeesaat peq rikk waay gaa yi rikk waay taalibe yi rikk waay sunu cant gi bu nu dem ba yàgg nu naa moo ba kañ déedéet amul ba kañ feek noonu ci kaw suuf te bu du fi jógee sunu ñooñ ñoo koy wéyal cant gi amul waxtu amul limite cant gi ci sunu xol yi rekk la ne moom de xol bi feek noo ngi yëg ñu war a noo sant Serigne Saliou na ngeen xam ni cant gi amul fu mu yem man de ki ma yërëm mooy cant gi ñëw nga am loo am naa lii laay def dese lii cant gi daal bu ñëwee te bala moo mat te du mat kat ndax mënuloo sant ba mu mat waaye jëm gi kanam dama bëgg saa yu ñëwatee mu mel ni ñun ñëpp dañuy miraas suñu bopp waaw nanu futtiku nanu dem ba ni wax waaw lu ci waay def doyul ndax lu waay def sa bopp ko defal sag yokk ngay def kon nag di ko waay gaañi bu leen tàyyi bu leen sonn samedi bu jot cant bis bu ne cant ndokk bi nga xamee ni sanañ nu ko man loonu ko bëgg loonu ko mu dem ba moom rekk nu neex kon nag wax jaan moom Serigne Saliou woo ko wax de dara desu fi te il faut retenir cette expression dara desu fi loolu sant ak jëriñu Serigne Saliou woo ko wax ku mën a weddi dara desu fi li ma doon a def lépp Serigne Touba def na ko dara desu fi loolu sant ak jëriñu ah jëriñu nag moom sa waay ku ci woo moom mooy boo fa nax di ko nag te gaaw te timbu ci loo ma nekk say loxo del ngank del taaw del yenu waaw jëriñu rek dara desu fi et il faut retenir cette expression de Serigne Saliou nee na dara desu fi damay nit waay gaañ bu leen kenn tiital ci leneen Serigne bi nee na dara desu fi lu dul sant ak jëriñ wax jàngoon qu'est-ce qu'on peut nous proposer d'autre mais ñun Serigne Saliou mooy Serigne Touba Serigne Saliou lu mu wax nous en faisons un bréviaire nous le répétons sans cesse et sans nous arrêter nee na dara desutu fi loolu sant ak njëriñu Serigne Touba defal doon lépp Serigne Saliou woo ko wax kon mbir maa ngoog cant gi day xanaa ko ci yàlla indeegul nanuy ñaan yàlla indi ci ñëpp waaye ñëpp sax xam naa ni ndax alxuraan daa wax ba noppi nee na ñiy sant bari wuñu ñi weddee ëpp nee na ñiy sant bari wuñu lu néeway sant nun ñi nga xam ni nag dogal yi dinoo boole ci cant gi war na noo nun day war noo sant ba dee